أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين mbokki bàyyi xel seen jotaay wàccaay koor no ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole na ko dellu si nañu beneen yoon seen jotaay wàccaay koor ki leen ko amal seen bokkum taalibe seenub donga daaw da jaañ ñu andi woon ay tomb doon ko jàngat ci koor ñu tolloon ci njariñ yi nga xam ni koor daf koy defar jaam bi nu tegoon suñ baaraam ci koor ni muy yóbboo nit ki maanaam ni muy indile nit ki mu am maanaam taxit àddina ak gokk àllaaxira nit ki su wooree xolam day ubbeeku dënnam day ubbiku bu ko defee day nekk ci fii am nin min suut loolee nag nettale woon nañ ci waxi Abdullah ibn Mas'ud ja radiyallahu anhu mu waxoon ni nit ki baril ay julli ak bari gu muy ànd ak waram xam-xam yi ak bari gu muy baril koor nee na loolu dafay tegtale ni maanaam kii ku nar a texe la maanaam ki nga xam dafay bari lu muy woor bari lu muy ànd ak waram xam-xam yi moom la tëggi woon min saadatil mu'mini kasratu salaati wa kasratu siyaami wa sumatul ulama su fekkee kon ñu jàll ci beneen ngëneel li ci topp muy koor ba tey yusabbibu lil insaan tazakkura ni'matallahi alayhi te loolu mooy koor ndekete dafay bokk na ci ngëneelam day tax nga fàttali ko xéewalu yàlla gim la defal loolu yi nag nit ki ni mu koy mën a fàttalikoo mooy bu xëyee suba ba ngoon lekkut naanul mu gis ni ndekete kon ñàkk a lekk ak ñàkk a naan kat doon na lu metti mu fàttali ko ni ndekete am na ay mbokki jullit ñoo xam ne ñii dañ dëkkee bu set du ñu am doon lekk lu doy te yow mii bés bu set nga am ko tey jii nga woor sañoo ko lekk kon su boobaa da nga fàttali ko ni yow mii kat sax borom defal na lay xéewal ndax doomu aadama balaa xam xéewal bi ko yàlla defal mooy daa xool ñim tane ñëw na ci hadis ni unzuru ñëw na ci hadis wax ni unzuru ila man huwa dunakum wala ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa duna fawqakum maanaam ndax loolu mën na la indil ngay xéewali sa borom boo dee xool ñi nga tane loolu da ngay gis maanaam xéewal gi la yàlla defal waaye soo dee geesu ñi la tane kon da ngay jàpp ni yàlla defalul la dara niki noonu itam bokk na ci njariñi koor ni rabbi fi nafsil muslim aljuuda wal isaar loolu mooy lan maanaam koor dafay def ci bakkanum jullit bi ak tabe ak mën a génne leen boppam ci kaw keneen maanaam lépp lu mu tànnal boppam ba xam ne lii lu baax la du ko jël waaye daf koy bàyyi keneen maanaam li mu gën a bëgg lay jox keneen loolu bokk na ci njariñal koor Abdullah ibn Abbas ci hadis boo xam ne mi ngi ci Sahihul Bukhari nee na day wax ne xaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bi ghayri min ar-rihil mursala mu nu yonte bi alayhi salaatu wasalaam day moo gën a tabe maanaam ngelaw loolu ñuy wax maanaam ngelaw li upp nga xam ne suy ñëw du bàyyi kenn day matale ñëpp oxygène rek mën na ko waxee mu nu yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo ko gën a tabe waaye nag fa mu daan gën a tabe mooy xiinama yalqa jibril fi ramadan wa yatadarasul quran bu jibril masaana ñëw ci weeru koor di nafarante ak moom al quran nee na foofu la daan gën a tabe kon loolu koor daf koy yar ci nit loolu nga ne la lu koor am loolu itam ku seetlu ci doomu aadama yi da nga gis ni su weeru koor ñëwee seenu tab day gën a yokk lañu daan joxe itam day gën a yokk seen lépp di gën a yokk loolu yi nag bokk na ci saxaaba yi loolu lan daan dund mooy ñi daan dund ak yonte bi alayhi salaam daan nañ ne ba buñ masaana taaj ndab ba dara desul lu dul lekk fàttaliku ni dëkkandoom bii de amut lu mu lekk tey jii mu ne jël leen ndab li ngeen yóbbu ko ñu jël ndab li yóbbu ko ñoom ñu toog loolu nag maanaam dara gënu ko féete kaw kon moo tax alxuraan tàgg ñu koy def wa yubsiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa doonte ñoom sax dañuy ñàkk waaye nag nañu ko joxe rek seen bokkum jullit jariñu ko ñoom ñu toog loolu nag gis-gis bu sore sori la
niki noonu itam wala ñu bàyyi kon ba ëllëg ñu ñëwaat ci yeneen ngëneel ndax ngëneel yi wax naa la bari na lool nag kon manes na yeew foofu incha allah ba dajawaat wa in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh